parce que bu joxoñoon sax tey keneen. bu joxoñoon sax xaw ma ban kii sax tey ji danañ ko fa. léegi kon lan nga bëgg yaakaar mu nar a nekk taxawaayam en tant que président. dafa am benn expression boo xam ne dama koy àbb sama frère. Cheikh Thioro Mbacké boo waxee mu ne Diomaye lu mu mën a jotee Ousmane Sonko mooy tooñ. xam nga lu tax muy tooñ. Ousmane moo ko mag mooy magam. ci politique bu fekkee moom Pastef la bokk ba tey mooy kilifaam ci politique. bi ci des loo xamante ne ñu bëri mënuluñ ko ko. mooy générosité wu joxoñ la ne parti bi na la porté ñi bëgg ak ñi bañ ñëpp ànd. tey ba nga toog président de la république. kon moom liy waree fam mooy déglu magam ca topp ko. parce que ku ne la kaay nekk président de la république kooku yéene na la de. ku ne la kaay nekk président de la république ma nekk sa premier ministre. te fu mu toog di ndamoo ne yow man maay sa premier ministre parce que Ousmane Sonko bu ngeen ko dee déglu xaw ma nit ñi dañ ci bàyyi xel wala déet. fu mu dem muy une cérémonie officielle wala muy lu jëm ci état bi li muy wax weesuwul si ndigalu président de la république. lu muy wax maa ngi fi teewal président de la république. moom joxoñ ngeen ko joxoñ doxeewu ko waxeewu ko ndamoowu ko. waaye nag dafay baax aussi moom cër bi mu am. ñu di ko delloo. gis nga kuñ ko delloo. di nga jàkkaarloo waa Pastef.